Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyób lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey jii nag di mercredi 24 janvier 2024 tolloog fukki fan ak ñaar ci weeru rajab 1445 seen télévision Ansar TV mu ngi dalal jëmm joo xam ne l'islam yëpp ñu ngi koy bàyyi xel te xam ko muy Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane ibnu Serigne Mouhamadou Ndiaye Nguirane waajuram nekkoon kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha gi waaye kenn ku ñu xam ci njabootu Serigne Cheikh Gaynde Fatma gi ngir fu ñu ko féete woon ci jëf joo xam ne l'islam bi yëpp naw nañ ko. tey jii moom lañ dalal fas yéene waxtaanee ak moom nag ci thème bu am solo. thème boobu mooy lan mooy diine ak jamono. diine ak jamono nag suñ ko waxee yaatu na waaye dañ cee jukki ay tomb fas yéene ko waxtaan ak moom ci plateau bi tey. question biñ ci bëgg jiital mooy ndem suñ borom may nañu ko danañ ko laaj mu faram-fàcceel ñu kan mooy dëgg ab jullit. question boobu danañ ko laaj Serigne Ahmadou Ndiaye. ñaareelu tomb bi dana nekk tamit kan mooy dëgg ab murit ginnaaw bi mu xamlee ne kan mooy ab jullit des na ko sàkku ci moom mu leeral ñu kan mooy ab murit. ñetteelu tomb bi di kan mooy ab taalibe. kon ñetti tomb yooyu lañ bëgg a waxtaanee waaye ginnaaw buñ ko waxtaanee ñetti tomb yooyu ba pare danañ def li ñaan muxaarana mooy une comparaison entre ñetti ñi ñu wax kan mooy jullit kan mooy murit kan mooy taalibe. buñ ci jógee def benn conclusion bu ndaw nag door a jàll ci point bi nga xam ne mooy tëj te mënee su ko cee bañ a boole mooy weer wi ñu nekk daa dajeeg événement bu rëy boo xam ne dañ ko dëjee soxna Jaaratullaay ñu koy def ca Poroxaan xam naa foofu lañ koy tëjee ci moom mu waxtaanal ñu soxna si ci ay qualité am ak ay comportement yu baax ngir ñu mën koo royee. kon xam naa ne ngir ñu bañ a guddal dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan wi niñ ko waajale kon sëñ Ahmad bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki talib yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. ñuy jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom dolli ko wér ak kàttan ba li mu yéene suñu borom def ci lu kawe njot barakat Cheikhul Khadim. mu ngi nuyoo ko ziar mboolem taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi fu ñu fi mën di nekk ci pàkk soosu ñu ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam barke Sëriñ Tuubaa. mu ngi fii tey ci jataay Ansar TV am benn tomb rek boo xamante ni bëgg nañ ci laayante biir ak bokk taalibe yi bëgg nañ ci fàttalante ak ñoom bëgg nañ ci soññante ak ñoom ñu seq jataay bi ak sëñ Aliou Amar ñaan suñu borom defal nu tawfeex ba liñ ci yéene suñu borom defal nu ci lu kawe njort mooy jariñante rek ak Cheikh Khadim bismillah. jërëjëf sëñ Ahmad ginnaaw nuyoo bu sell boobu ni mu ko waxee rek noonu la demee. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom dimbali ñu defal ñu dégg ak topp ci émission bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy amal ci seen télévision Ansar TV. kon xam naa pour ñu bañ a guddal dañuy daal di dugg ci premier point bi rek sëñ Ahmadou comme ni ma ko waxee woon rek ci introduction bi tey jii ñu bëggoon a xam kan mooy ab jullit suñ ko bëggoon a xam tey jii yan tegtal nga ñu ciy jox ak yan leçon Serigne Ahmadou Ndiaye. bismillahi rahmaani rahim barakat Cheikhul Khadim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu dellusiwaatee ci jataay bi di yëkkati sunu kàddu ñu ko waxe woon sànq muy kàddu fàttalante kàddu laayante biir te lépp rek jëm ci lu aju ci sunu diine te loolu moo taxoon suñu borom wàcce na ci kaw suuf
yàlla nag toujours day wax ni ku neex a àndal la waaye ku naqaree àndal la. ku neex a àndal la ndax santaanewul lu su mënut, ku naqaree àndal la nag ndax lim la sant day bëgg nga defe ko nim la ko wax. loolu moo tax boo defee nag baat boobu yi nga xamante ne ni moom lañ tudd léegi di ab jullit suñ ko bëggee xam dañuy daal di delluwaat rek ca njàngalem ki yàlla yónni woon ci ñun te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kenn du ni nii laa ko xalaate, kenn du ni nii laa ko gise. ad-diinu naqlun la ala munasabatil aql. ay texte la yoo xamante ni kenn mënu koo soppi. kon faaw dañuy dem ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te bu ne njàngalem yonent bi rek mooy joxoñub suñu borom xam ni foofu la yàlla joxoñ. ñu gis ni bu ñu delloo ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni daat ñuy joxoñ rek ci biir alquranul karim te mooy tegtalukaay bi nga xamante ni jullit ñi amuñu cëslaay lu gën a wér lu gën a dëgër alquran ak hadis. alquran mooy risala bi nga xamante ni moom la suñu borom yónnee ci ñun wutal ko ndaw. hadis mooy waxi ki indi leetar bi nga xam ne moo ko commentaire. suñ demee nag ci njëlbeenuk suratul baqara ñi gis ni suñ borom waxee rek alif lam mim dalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. léegi da caa tàmbali expliqué allazina boobu yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun allazina yuminuuna bima unzila ilayka wa unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. donc mooy ab jullit mooy koo xamante ni dafay gëm. kon ak njullit pas-pas la boo xamante ni nit ki da koy pas ci xolam. pas-pas boobu bii nag du ni nga ko sentir nga koy fase. daam nu ko borom xam-xam yi jàngale jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ab jullit pas-pas la ak ay jikko yoo xamante ni suñ borom moo ko définiral boppam. ba tey boo demaatee ci biir saar woowu itam da nga ci fekk muy wax ni laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriq wal maghrib walakinal birru. kon ak mbaax du caagi ni jublu penku la wala jublu sew la. waaye al birru man amana billah mooy da ngay gëm yàlla. gëm yàlla gëm bis penc gëm malaaka yi gëm téere yi gëm ni siraat am na gëm ni ab dogal am na gëm ni àjjana am na sawara am na. yooyu mënta ñàkk. yooyu nag boo ci amee benn boo ciy déng ci nattable deesu la considéré ku gëm. kon dañuy daal xam rek ni gëm yàlla kat kon ay critère la yoo xamante ni faaw nga remplir ko ñu door la tuddee ku gëm yàlla. su critères yooyu amul nag deesatu la mën a considéré ku gëm yàlla. bu ko defee yàlla itam daa am nuñ koy gëmee ndax ginnaaw gisoo ko da ci diine daf la fay orienté mooy da ngay gëm ni yàlla kat moom yi amut ndey amut baay te it bindut boppam jékkiwut jekki am. bi fi dara nekkut moo fi ne suñ demee ba dara desatu fi moo fi des. loolu faaw nga ne niru dara niru ko laysa kamislihi shay. yooyu pas-pas la bu dëgër boo xamante ni nit ki da koy fas te du ci am lenn lu mu cay dégg loolu xëy bu la. bind na ay malaaka doon te gisoo leen danga koy gëm. gëm ni itam ni bis penc dana ñëw. yow mun laa rey ba fii. loolu nit daf koy bàyyi xel. boo defee nag loolu moo taxoon borom xam-xam yi ci xóotal ak yaatal ñu tënk ay yoon yoo xamante ci la nit ki mën a jaar ba mën a defar pas-pasam bañ mën koo considérer ku gëm yàlla. kon yooyu bu fekkee daje na ci nit dañ considérer ni kii gëm yàlla la. waaw mooy gëm ni yàlla am na, gëm ni bis penc am na, gëm ni ay malaaka am na, gëm ni yonente yi suñ borom a leen yónni,
gëm itam ni téere yi wàcc te jóge ci suñu borom la ca nekk yàlla moo ko santaane nga gëm ni ab dogal am na lu dal ci sa kaw am na ku ko def te ko kii mooy subhanahu wa taala gëm ni siraat am na te danga ko jéggi boo ëllëgee gëm ni àjjana am na ak sawara yooyu noonu mooy tax bu ñu delloo rek ci sunu mag ñi nekk ci sunu biir réew mi danañ gis ni sëñ Tuubaa ci aqida asari la yor loolu itamit dama wax ni taalib bi bu ne war na koo mën a gëstu ba xam kii ngay topp fan la tegoon tànkam ci wàllu pas-pas boo demee ci Mawaahibul Quddus nga xam ne ca tawxiid la ko bind da nga gis ni pas-pasam asari la da nga gis ni itam ni ci mashab imam Malik la ne da nga gis ni itam ni ci tasawuf imam Junaydi la nekk te loolu li ëpp ci mag réew mi ci loolu lañ nekkoon loolu daal mooy ak gëm xam ne nit ki mën na cee xool boppam même sëñ bi sax jataay bi mujj a def ci wam sa sin nga xam ne mooy jataay bi mujj a toog biir moo la wax ak ñoom loolu la tàmbalee njëlbeenug aaya Baqara googu yi la jàngul ni loolu mooy ab jullit ba ca topp mu ni leen ab kéefara ngoog ba ca topp mu ne ab naafiq ngoog ku bëgg a xam ñett yi boo ci doon delluwaatal foofu ci bopp saaroo rek dana la orienté dana la xamal koo doon waaw jërëjëf sëñ Axma mu mel ne kon faram-fàcc gi am na solo kon wax nga ñu yan qualité la jullit bi war a yor bañ mañ ko wooy jullit waaye sama classe bi nga xam ne seen xam-xam yi gudd moom jàpp nañ ne da ngay ab jullit moom da ngay dégg rek ñu ne diw kat nee na ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammad rasulullah moom kat def na iqaam dégg nañu naan iqaami salaat itaay zakat sawmu ramadan hajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan mu ne ab jullit daa kon ndekete am na yeneen yu nekk ci biir yoo xam ne faaw nit ki dana ko dajale ñu dar ko doon ko woowe jullit mu mel ne noonu nga ko leerale kon waaw mooy nit ñi moom dañuy yem rek ci baatu seere yi dëgg la bu nit xasee ni ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulillah ab jullit lañ koy jàppe li feek waxaatu lu daj ci baat yooyu waaye nag am na nag yeneen yoo xamante ni nii yu lëkkaloo la ak moom yoo xamante ni ab jullit mënu koo ñàkk xam moo tax bëgg jullit ñi gën a sonn ci seen diine xam cëslaay lu wóor loo xamante ni danañ ci teg seen tànk loolu taxoon Sëñ Tuubaa waxoon ni digal naa képp ku aju ci mën nga jàngi sa faratay diine waaw parce que am noo xamante ni nii fardul ayni la du fardu kifaaya fardul ayni la kenn ku ci nekk yaa koy defal sa bopp waaw mooy jéem a xam say pas-pas xam itam pas-pas yi lu ko yàq ba mën a aar sa bopp aar sa diine loolu xam-xam la laaj boo xamante ni nii dégg ñuy wax baat bi rek nga toppandoo ko wax ko ak gis gaa yi di rukkoo ko sujjoot rek nga ànd ak ñoom loolu doyu ci déedéet loolu wayef na tooy ku ko defit du tee nag diine ji dañ la ko nangul waaye dañuy xam ni diine ji wayef nga yor mooy ngëm yàlla googu wayef moom nga yor parce que ngëm yàlla dëgg moom bu amee rek faaw da nga sonn ci xam sa diine xam itam ponk yi nga xamante ni mooy tax gëm yàlla mën a dëgër xam itam yi nga xamante ni nii gëm yàlla daf koy bañ waaw ndax léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni day wax lu ko génne ci diine te du ko yëg moom sax du ko sentir yow mi xam diine nag xam aw tëralinam yow am tiitaange ci moom te ñaare sax la ngay tiit ci moom boo ko waxee mën naam dalay saaga te fekk yow aw yiw nga ko yéene ndax moom yëgul ni génn na ci diine am bu doon foo xamante ni jaasi sariya dafay ne am na baat yoo xam ne ko wax dañ laa war a rey léeg-léeg da ngay gis nit di ko kafe te fekk sax jubluwu ci kaf mooy dëgg ci moom xam ne pas-pas bu yàqu la wala sax ñu jël kaneen di ko tudde yàlla nga xam ne shirk la te duñ ko garaawal te fekk yàlla moom du kenn du moom niruwul dara niruwu amul day amul bàyyi amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem ndax bu amee fu mu tàmbalee rek day mel ni la ko jiitu woon néewut ci loxo bu amee fu mu yem day mel ni la ca des ko kon moo koy complété amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane kon téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Ansar TV dégg ngeen ni mu leerale point boobu nga xam ne moo doonoon point bu njëkk bi di question bi njëkkoon di kan mooy ab jullit leeral na ko kon jullit mel ne jëf ji am na ci solo trop waaye nag buñ toog di dégg rek te tamit delloowaat nañu ci marja bu am solo muy muhkamu tanzir mooy alxuraan lim ci wax doy na sëkk ci ab jullit kon nag mbokk yi képp koo xam ne da ngaa am jeexi jaaxaa ci kan mooy ab jullit émission bi boo ko teewloo ba pare jëfe ko sa jullit dana gën a leeraat nga gën cee gindeeku kon mu mel ne li bokkoon na ci li nga xam ne moom lañ soxlaa woon sëñ Axma mi ndax xamoon nañ ni bu dikkee rek
tomb bi dana leer nañ. kon xam naa pour ñu bañ a guddal ba léegi dañuy daal di jàll ci ñaareelu tomb bi rek mooy moom it kan mooy ab murit sëñ Ahmadou ndax mel na ne tamit murit sax mën nañ ne tànneef la ci biir jullit rek waaye nag comme ñun taalibe Cheikhul Khadim lañ te mbir mi dafa xaw a doy waar trop sëñ Ahmadou fi mu ne nii ndax bari na ci ñoo xam ne dañuy yëkkati seen loxo rek booy kaf ak ñoom sax ne leen doo murit rek tey ñu bëgg a yëkkati jaasi xuloog ñoom te loolu day mel ne nag soxla woon nañ nga leeral ko tamit bu baax a baax kon sëñ Ahmadou kan mooy ab dëgg kan mooy am murit sëñ Ahmadou. waaw jërëjëf signalé mel na ni bala maa dugg ci tomb boobu sax daa mottali tuuti ci tomb bu njëkk bee ndax diggante julli asaka aj màkka yooyu yëpp dafa bokk ci ak njullit naka noonu itam wattu sa bopp sàmm say cër ginnaaw pas-pas bi defar say jikko ba mu doon jikko yu ñu tàmm te rayo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu da ciy bokk kon lu yaatoo yaatu la loo xamante ni bunt lañ ci ubbi rek pour gëstu waaye dëgg-dëgg li yëf yi ëmb lépp xajut ci benn émission waaw waaye nag nit mën na caa amee loo xamante ni dana joyantiwaat pas-pasam ba xam ni bu ëllëgee ki si biir koo dégg ñu ni la diw yàlla la ki la ko waxu dëgg yow mi koy dégg déggoo dëgg waaw loolu moom nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax boo defee itam da ngay xamee ci ni lépp lu dal ci sa kaw lu suñu borom dogal la nit nag mën na la ko yéene wala mu def cay pexe waaye su antoo rek yàlla boo defee loolu itam dafay dëgëral sa pas-pas gëm ni itam ni bis penc dana ñëw ba lépp looy def nga sóoraale ni bis dana ñëw te li nga defoon dañ la ko fay loolu gëm ni itam siraat da nga jéggi yooyu yëpp waaw su ko defee nag beneen tomb boobu yi ci des boobu itam lu mat a bàyyi xel la lu mat a waxtaane la rawatina nag fii jamono toll nga xam ni riir mi bari na yëngutu bi bari na folklore bi itam bari na yi ñu sos ba mel ni dëgg te du dëgg it bari na te ñi ko mën a ràññetle ci njaboot gi bariwul waaw am ci ñoo xamante ni mën nañ koo ràññetle waaye seenu dox jëmut ci loolu mooy dañoo fexe rek ba xam li ñuy xam toog jàpp seen bopp te loolu itam taxut mu gën waaw su ko defee ab murit mooy ab jullit bu rafetal ak njullitam mooy ab murit ndax mënoo doon ab murit te doonoo ab jullit ba pare te jullit mooy mu'min muslim muhsin loolu mooy ab jullit mu'min muslim muhsin mooy da ngay gëm ba pare nangoo jaamu te rafetal jaamu ga ba mel ni ki nga koy defal yow boo ko gisut it moom mi ngi lay gis loolu mooy ak njullit su ko defee nag ci njullit googu gi ci la ñuy tànn ab murit mooy koo xamante ni daan nam mu sun borom ko nam mu yàlla ku bëgg yàlla ba pare dox jëm ca kooku mooy murit ak gannaaw koo ko mën a defee nag nu koo ko mën a tudd yow murit nga loolu itam nit ñi war nañ ko cee bàyyi xel buñ ne murit rek ñu defee ni waa ko Cheikh Ahmadou Bamba rek am murit mooy képp koo xamante ni yëkkati na ay jéegoom laxasaay dox jëm ci suñ borom murit la ak gannaaw kum ko mën a defee kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ilal jilani aw intama li ahmada tijaani is kullum xataan ala sawa ñoom ñëpp ñu ngi ci aw yoon kon foo ko fi mën a defee ak foo mën a nekk ci kaw àdduna ab murit la jawriñ ñi nag mën nañoo wóote mooy ñii Sëñ Tuubaa seen jawriñ ñii Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mooy seen jawriñ ñii Cheikh Abdou Khadir Jaylani mooy seen jawriñ waaye murit nag faaw ñu delluwaat itam ci alxuraan ndax mooy sunu référence mooy sunu marjan bi nga xamante ni lu mën a xew fi lañ koy delloo ndax Sëñ Tuubaa nee na sama mbir maa ngi ko tabax ci alxuraan ak sunna kon Sëñ Tuubaa génnul alxuraan génnut itam sunna defut itam lu jooyoo ak alxuraan ak sunna te buñ demee ci alxuraan sunu borom daa waxoon ni minkum man yuridu dunya am na ci yéen yoo xamante ni adduna la ñuy wut kon kooku muritub adduna la wa minkum man yuridul axira am na ci yéen yoo xamante ni alaxira leen tax a jóg kon bu ñuy wax noonu murit mooy muridullaahi moo tax ñuy wax léeg-léeg nag dañuy dagg baatullaahi boobu indi muritu kese rek du dara
waaye muridullahi moo tax Sëñ Tuubaa ne isil muridu laa yuridu abada xayru ridar rahmani haysu qasada. Sëñ Tuubaa nee na daal dëgg-dëggi murid mooy koo xam ne bëggu dara lu dul ngërëmal yàlla. foo ko mën a séen ak fu mën a jublu pas-pasam bii li ci nekk mooy ngërëmal yàlla lay wut. Sëñ Tuubaa nee na kooku mooy ab murid. isil muridu laa yuridu abada xayru ridar rahmani haysu qasada. te loolu yi ci sëñ bi wax loolu mooy li wér ndax kuy tudd murid sa xel dana dem ci moom. ndax daf ko jàngale ba pare pratique ko pratique bu leer boo xamante ni ku bëgg a natt sa bopp ba xam am murid nga wala doom murid faw nga delluwaat ci njàngalem sëñ bi. moo tax am na boo xamante ni daa wax maam Cerno ni ko na dem ca daara ji képp koo xamante ni nii adduna ak àllaaxira ko tax a jóg na ma fa bàyyil daara ja te dem. képp koo xamante ni nii adduna rek ko tax a jóg na ma fa bàyyil daara ja te dem. képp koo xam ne àllaaxira dong ko tax a jóg na ma fa bàyyil daara ja te dem. kuy wut yàlla na toog kuy wut yàlla na toog. kon sëñ bi benn objectif la am moom mooy sun borom. ñi mu woo itam foofu la leen jëme. kon ab murit buñ doon wax ci ak gàttal rek mooy ku namm yàlla. ku bëgg yàlla. bëgg goo xamante ni dëgg la. bëgg nag boo ko xasee dafa aw mu am ay jeexital yoo xamante ni moo lay conditionné ci nga dox jëm ci la nga bëgg. bu ko defee nag ci lay leere ni xaddul iraada bi xawli saada tarkul muridi maa alayhi aada. boo ko xasee sóobu yaa nga aadoo woon di ko def koy bàyyi. parce que benn amatoo benn objectif léegi bu dul sa borom. lépp loo xamante ni yaa ngi koy def lu mu mën a doon ngërëmal yàlla képp nga ciy wiis. soxla woo ci aw tàgg daw ci aw ŋàññ rek lay doon. loolu mooy ab murit. defee jërëjëf sëñ Axma explication bi leer na kon mu mel ne bi ngay commencé sax da ngaa tënk wax ji ni ko sëriñ bi waxee fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxida sawaawun intama ilal jinaani aw intama li ahmadi tijaani. kon mel ne ni képp ku jëm ci yàlla rek am murid nga. jërutul faram fàcc naan diw nii la waaye rek ku jëm ci yàlla ku ci rek Sëñ Tuubaa nee na moom ngay murid. définition bi leer na ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. ñetteelu tomb bi moom mooy jamono yi ku génn rek ne taalu bi diw laa ak taalu bi moom noo ko gisee sëñ Axma. waaw ba tey loolu itam dana laaj faram fàcce. ndax taalib baatu arab la. te mooy kuy wut dara. kuy wut dara nag daam noo koy wute. loolu yi ngay wut nag muy ngërëmal yàlla. loolu la ñuy wooyee yéen noonu ak taalibe. fekk sax li dëgg ak taalibe mooy discipline bi nga koy wute. waaw ak taalibe mooy al adabul mardi. mooy ay teggin yu ñu gërëm. teggin yu ñu gërëm. yàlla ci ay teggin la ñuy àggee ci moom. loo am xam-xam te amooy teggin doo àgg sa borom. loo mën a jaamu yàlla te amooy teggin jaamu ko doo am njëriñ. bu ko defee nag adabul mardi mooy ak taalibe. mooy li ngay sàkkoo li ngay wut. loolu moom lañ tuddee ak taalibe. soo ko defee teggin yooyu itam dañuy daal di delluwaat ci njàngalem sëriñ bi. muy daal bind ab téere boo xamante ni laa biire mag ñi la ci jublu woon ngir jàngal leen ay teggin muy nax ju xadaa il xaaj. loolu damay wax ni murit bu ne war na ko yër. yi ci xam teggin yi mu war a làmboo ba mën a àgg ci objectif am boobu bii muy ngërëmal yàlla yooyu. ndax lépp laaj teggin. ndax am na foo xam ne sax sëñ bi day wax ni jamaalukum saayun wa ilmun wa adab. muy wax ni seenub taar. seen toilette seen wàccaay yu ngeen war a waaje mooy ilmun naafi ak al amalu bihi ak adabul mardi. xam-xam bu am njëriñ te nga nangu koo jëfe ak teggin yu ñu gërëm. moo lay àggale ci objectif bi. bu ko defee nag dafay wute lool ak nit ñi niñ ko bëgg a gisee. muy nit ñi dañoo jàpp ni xëy na sumi dàll wala toog ci suuf ak sumi mbaxana
yooyu lañ jàppee ni moom mooy ak taalibe déedéet lenn lu ci nekk daa am ay teggin yuñ jël parce que suñuy teggin suñ digganteeg suñu borom mooy lu mu digle ñu mu def lu mu tere ñu bàyyi lu mu dogal mu neex na loolu mooy suñu teggin suñu diggante ak suñu borom waaw mooy lu mu digle bu nu ca kenn man lu mu tere bu nu ca kenn seen lu mu dogal mu neex ak mu naqari amut waaye nanu neex loolu mooy teggin yi nga xamante ni buñ ko sàmmontee ak suñu borom jàmm rek mooy dox suñu diggante bu dee teggin yi nga xamante ni moom la ñuy sàmmonte suñu digg ak sëñ bi ndax am murit mooy koo xamante ni daa dëgmal suñu borom ginnaaw da nga dëgmal suñu borom nag faaw nga gis ko xam yoon wa mu teete mu gunge la ca ngir nga mën a àgg loolu mooy sëriñ bi nga xamante ni danga koo jël mu doy la nga doxale ko sa diggante ak sa borom loolu itam ngir bañ taalibe yi waru tax na sëriñ Tuubaa définir nu ab sëriñ nu muy mel waaw parce que may di wax ni léeg-léeg taalibe yi doo leen mën a balaamee parce que ñoom jàpp nañ dañoo xamul dama bëgg a dem dëkk ba waaye xawma waaye da ngay gis fee ku ni la man ab sëriñ la mooy man xam naa yoon wa kañ dem est-ce que xam na yoon wala da lay nax yooyu moom moo ci mat a xam moo tax sëriñ bi définir na ñetti xeeti sëriñ yam mooy sayxu taalim sayxu tarbiya sayxu tarqiya kon ndekete ñetti xeeti sëriñ am na xam na sëriñ boo xamante ne nii sëriñ bi jàngale la mooy na xam alxuraan na xam sharia te na làmmiñ yu leer ba man koo faram fàcce ba li ngay wax gone gi du nattable lii nga ko bëgg a wax wala lii loolu da ci am solo mu cay joxe tegtal sax ni da ci am koo xam ne dafa dotom ba pare di jàngale dotom mooy làmmiñ wu xaw a taq nee na bi muy jàngal xale bi léegi mu tàmbalee alif ni ko waxal yiif xale bi ni yiif mu ni ko déedéet waxuma saa goog de goog nit ñi laa wax goog nit ñi kooku warut a jàngale waaw kay ndax am na laago boo tax li nit ñi wax bokkul ak moom ni muy waxee te loolu dafay sànq xale bi kooku am na ngàntu waaw kay am na ngàntul jàngale kon ab jàngalekat làmmiñ moo war naa leer war naa am cëslaay lu wér ci diine muy xam alxuraan xam hadis xam itam oloom yi nga xamante ni moo car yooyu ngir nga mën a génne produit bu am njëriñ beneen bi ci des mooy sayxu tarbiya sëriñ boo xamante ni daf lay yar te Sëriñ Tuubaa daf ni yar taqwa la laaj mënoo yor nit bàyyi ko Tamba nekk Touba ba pare ni da nga ko yar mënta nekk yar jonjoo la laaj yow mii yar nag day fekk nga xam yan xeeti bakkan moom la doomu aadama di am ba kii nga bëgg a yar nga xam ban bakkan la ci yor ndax bakkan yi nafsul amaara bi su daam nafsul lawaama dafa am nafsul mutmaina dafa am loolu dafay laaj sëriñ bi nga xamante ni nii moo bëgg a def tarbiya muy liggéeyam mu xam xeeti bakkan yooyu xam itam xeeti yàqu-yàqu yi nga xamante ni jamono daf koy dajale ngir moom mu xam yàqu-yàqu yooyu nan lay fexe ba lii mu yar man caa mucc xam itam saytaane wet yi muy jaare doomu aadama pour mën koo yàqal mu mën a fat buntu yooyee ba nga xamante ni waxtu saytaane demee summi ko waat ñëwaat ak mbubb mu bees da nga xam ni kii mooy ki fi jóge woon léegi mbubb mi la changé parce que loolu da am nag sëriñu tarqiya koo xamante ni moo lay yéegee ci suñ borom kooku itam dafa am ay melokaan yoo xamante ni boo ko ne sut gis boobee nga ko gis ba ilaa yow mi diin gis ba day marqué ci sa xol loolu boo duggee ci dunduk mag ñi ngay gis ni mag mu ci nekk fi ñoon bis ba mu njëkkee gisee ak Sëñ Tuubaa mooy bis bi gën a neex ci ak dundam waaw bis bu njëkkee gisee ak sëñ bi rek moo xam dañoo gisee ci barab bu gàtt wala dañoo toog wala dañoo wax wala ñu jëflante loolu mooy li gën a neex ci dundam maanaam du ko fàtte mukk histoire am loolu la ci mooy or ba waaw mooy lubb ak dundam loolu mooy nitu yàlla koo xamante ne day tarqiya mooy koo xam ne saa yoo ko gisee rek gis boobee day am lu mu lay def daf lay soññi ci jaamu yàlla daf lay gën a bëgguloo suñu borom daf la ci xëcc dafay mel ni acier rek boo xamante ni ak weñ da koo jub ni acier bi ni muy xëcc weñ gi noonu lay xëcc sa xol jëme ko ci suñu borom loolu itam benn la ci xeeti nit yàlla yi boo xam ne seenu jaxasoo mën na laa yar mën na la yar itam ci wax ak yow mën na la yar itam ci jox la wér doo xam da nga fiy jaar mën na yaral itam ci sotti loolu saw ñaq ci barab demal defal ma nangam def ko yooyu yëpp xeeti tarbiya la xeeti tarxiya la yoo xamante ni moom mën na ci sukkandiku ba àggale la ci suñu borom boo defee nag loolu dafay laaj taalibe bi xam ko mën ko maîtriser ba mën a cadrer boppam nga xamante ni nii li muy wut du ko rëcc dafay mel ni rek rëbb bu ne ci àll rëbb bu ne ci àll day niroog àll ba loolu dafay feeñ ci militaire yi boo gisee seen tenue yi fi mu doon nii bu duggee ci àll pour nga xàmme ko
du yomb parce que day mel ni ay xobi garab yu xaw a tooy ak yu xaw a deeg yooyu dafay niru àll même rëbb da ngay gis fi mu doon ni léeg-léeg mu dagg ay car samp ko ci bopp bi di niru ak garab ndax bañ rab yi daw bëgg rab yi ñeme ko yàlla mooy def yooyu mooy melokaan yi nga xamante ne ni taalibe yi daañ koy mel ci kanamu seen sëriñ si ngir bëgg li la sëriñ bi ëmbal ci aw yiw mu man koo def ci yow léeg-léeg nag nit ñi dañ koy xaw a jaawale di ci dugal yoo xamante ne dafa xaraam ak yoo xamante ni dañ koo sib te yooye dafay tax ku gën a sori yàlla waaye tewut dara akub taalibe waaw jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane kon mbokki taalibe yi nga xam ne yéen teewlu seen télévision Ansar TV dégg ngeen définition bu claire bi nga xam ne sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ci xam-xam bu sell bi def na ko ci kan mooy le vrai musulman kan mooy jullit dëgg def na ko ci kan mooy un vrai mouride kan mooy mouride dëgg waaye def na ko ci kan mooy un vrai talibé kan mooy talibé dëgg